Lamine Samba l'ami de Cheikh Tidiane Diaw nee naa la saa yu dugg see ci beneen studio bi moo pelloom ak Cheikh Tidiane du yomb mais tey moom da ngeen ñu koy baal ñu dem ci Lamine Samba dugg si rek di ma xool da nga koy teel a wax ni que temps bi daf nga xoj dana def revue de presse rek abale Amine Tambari maa ngi ziar. Lamine ñu ngi lay ziar di la dalal. maa ngi ziar ba ça va naka mo. Ça va bien. maa ngi si ça va. ça va bien waa. soit ñaara am. soit sa costume bi daf la ëpp. wala dala xam. boobu moo tax nga jël ko wékk ko waaw da nga koy sol ñu xam ni. bëggee ma sol ko di nga xamul jaaxaw comme Chérif dafa doy waar. bu fekkat la il est toujours Cheikh Tidiane. da nga koy sol ñu xam ni ëpp la wala xatu la. wala bu fekkee da nga ko àbb. boromam bi boobu feeñ tele nga wax ñu ko. voilà. mooy am. mu ngi dans ta réponse ah. waaw ok ñaare. Mor Xarma Aïda Ndiaye mi ngi lay nuyu. jërëjëf grand Lamine. Mor Xarma Aïda Ndiaye mi ngi lay nuyu. ok. ñu ngi noonu. non après loolu fin bi la. loolu après la. mu ngi noonu ñu dem ci li ci yéenekaay yi. waa Cheikh yow lan la. xanaa da ngaa gis si yéenekaay lu la jaaxal. Lamine yow loolu de bu ma ko waxul xoolal bu la yóbboo xoolal. nga ne ma kuti. Lamine. ak liñ ci am ak li ci sa morom am yëpp tey day leer. aywa boog ñu dem ci li ci yéenekaay doore ko ak l'observateur. waaw l'observateur dafa dikk ak ñun tey jii ci suba. ci yeesal gi nga xamante ne nii ñu ngi koy yeesalaat camp Lat Dior. ak pàcc bi nga xamante ni nii nguur gi jël nañ ko jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy chinois yi. ak lëkkaloo bi dox seen diggante ak ñi yor projet Kawsara. Macky Sall ak dalal gi nga xam ne dalal na ko Khalifa Thierno Madani Tall ak homme d'affaires bi nga xam ne moom la ñuy wax Yérim Sow ñi nga xamante dañuy fajal seen bopp bu ñu meree fajal seen bopp du ñu xaar yoon l'observateur yéen kaay def ne ci tey gëstu bu yaatoo coronavirus bi it kasaalika naka noonu fii nag conditionnel la ko def ne Luc Nicolaï am na nu muy demee mu delluwaat ci biir kaso bi waaye l'observateur yéen kaay ne grâce présidentielle la ma xamal leen ni Luc fi ñu toll ni mi ngi ci leneen loolu moom maa leen ko xamal xam naa ci fin bi dinaa ci dikk ak yéen les échos yéen kaay dikk ak ñun ci ñii songoon ñii di journal les échos ñoom ñëpp teg nañ leen loxo waaye li ci gën a doy waar Fatick mooy ñoom ñëpp rëccuwuñu nee nañ bu doon lu ñuy defaat la tey jii lañ ko mën a defaat dañ koy defaat ndax seen sëriñ jaral na leen seen bakkan noonu la ñu ko Les Échos yéene kaay xamale source a dikk ak ñun ci autoroute à péage bi contrat bi nga xamante dañ ko war a xoolaat ndax ñii dañoo jël buubu jël ceen ga jël bant bañ ko yeewee woon te nombre de oto yi nga xamante ni moom la ñu ne woon moom moo fay jàll nombre de oto yooyu daf ko ëpp fukki junni yoon ak juróom loolu moo tax ñu ne nguur gi dina xoolaat li mu séq ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor autoroute à péage bi le Vox Populi dikk ak ñun ci fukki million ak juróom-ñaar préservatifs yi nga xamante ni séddale nañ ko atum 2019 ak sida bi nga xam ne wàññeeku na ci réewum Sénégal bàyyi ma passe quoi parce que dafa am koo xam ne da ci am wàllu bari paasal rek lu ci bari moo ko jënd paasal le témoin yéene kaay dikk ak ñun ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii Schengen bi am na ko li ko waral mooy Covid 19 bi am na ñu bari ñoo xamante ne ay personnalité lañu ay borom yi ndomba tànk lañu wala dañoo waroon a dem bitim réew faju ci fii la ñu mujj des ci biir réew mi ba ñàkk ci seen bakkan li ko waral mooy mënuñoo dem ci bitim réew enquête yéen kaay dikk ak ñun ci impasse mu ne Covid 19 bi ni nga xamante noonu la nit ñi di ñàkkee seen bakkan enquête def na ci enquête bu yaatu ba def ci ba tuddee ko impasse am na koo xamante ni nii ñaari docteur lañu ñu ngi am ku ñuy pousse mu tëdd ci lalu l'hôpital yi L'As Quotidien dikk ak ñun ci Mimi Touré mi nga xamante ne nii moo jiite conseil économique social et environnemental li nga xamante ni ñoom la ñu jógee ñoom ñëpp taxaw pour fexe ba Covid 19 bi ñu jëlee ko ci biir réew mi wala ñu xeex ak moom décroché na combat rëg-rëg ak nga xamante ne ni moom mooy guy gi GFM noonu la ñu ko L'As Quotidien xamale tey jii ci suba le quotidien dikk ak ñun ci ndimbal li nga xamante ni Nouakchott ak Banjul ñu ngi koy sàkku ci réewum Sénégal ñu dimbale leen lillahi wa rasuli ci Covid 19 bi nga xamante ne nii ma ngay lumbe Nouakchott ak fi nga xamante ni moom mooy Banjul Sud Quotidien dikk ak ñun ci xeexu Ndakaaru gi ci élection locale yi am ci atum 2021 mu ne ñoom ñëpp Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba Aliou Ndoye ak Abdoul Karim Fofana ville de Dakar loolu la ñuy xëccoo noonu la ñu ko Sud Quotidien xamalee Sud Quotidien daanal record yéen kaay dikk ak ñun ci yaatu mu ne 399 jours la ñu dox combat bi ci diggante Reug-Reug ak Gouye Gui mujj naa taxaw loolu moom chronique la ci def mu mel ni rek Gaston Mbengue Cissé moom sonn na ci lool
tuñ wi laal na ci suuf lu bare stade yéen kaay dikk ak ñun ci Manchester United ak Inter Europa League bi 8e de finale retour bi tey jii la stade daaneel sunu làmb yëkkati ne fukki combat ak juróom-ñaari victoire 8 défaites écurie Ndakaaru Yékini dem na bàyyi Ndakaaru muy nelaw waaye Papa Yada mi génn àdduna muy xale bu ndaw boo xamante ni ndeysaan dafa def accident ci moto génn àdduna mu mitti ñu bëri waaye suñ borom tabaaraka wa taala mooy borom lépp mooy borom fépp mooy borom ñëpp lu ko neex lay def. ak Lac de Guiers mi nga xamante ne ni dugg na moom it ci rapitu Sambalaw bi dafa doon séentu weer mu kaamil. dafa jeex na Lamine malheureusement tey xam nga lan la ñuy def Luc Nicolaï bi dañ lay bàyyi ba suba incha allah nga may ñu ko. information bi na bàyyi ñaar moom am naay fulla ba kenn du ma ko def. duñ ma profité duñ ma badd bare. mu ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Lamine Samba la woon ci li ci yéenekaay yi léegi dañuy dem. da nga ko naroon attaqué. dañuy dem ci li ci tali bi ànd ci ak Mouhamed Samb.